mën nga ci dellu kaso le 7 mën nga ci dellu kaso le 14 mën nga ci dellu kaso. Pape dunduma ko sax Pape dama ko dundul sax man xam nga lu may dund nii candidature mais candidature ci kaso bi tamit bëgg naa mais candidature may ñaax tamit waa UMS waa société civile. ak gaañ yi ñoom waa Sénat nañu xool ñun lan la ñu mën a def ba bokk ñun ci élection même ci kaso bi ñun bëgg nañu. voilà Barthélémy maa ngi doon déglu sa feebar ci kaso bi ba sa papa wax ci rajo yi ak yooyu lan moo ci amoon feebar bi. mais Pape amuloon benn feebar Pape kaso bi. non dégg naa aussi sa papa wax ci que sama doom dafa feebar. et tout dañ ko war a non loolu am na aussi wax ma lan moo ci am. ba tey paa bi dama ko ciy tooñ man suma pap musul ñëw kaso seet si ma suma yaay musul ñëw kaso seet si ma parce que ñun suñu waa kër noonu nañ koy doxalee. ñun ku dem kaso duñ la dem seeti parce que dañ jàpp ni sa place du kaso. ma dawal kaso bi ñaari weer ak lu ci teg ñuy wax Barthélémy dañ ko génnee ci liberté conditionnelle moo tax na sax ñetti weer parce que liberté conditionnelle mooy lan mooy def nga. moitié wu sa peine. ma ne leen man bugguma yéen ñaan ma fi indi ngeen ne ma damay tëdd juróom benn weeru kaso man dama appel. su ngeen ma wooyee ci appel bi ngeen mën ma ci bàyyi bëgg naa wante seen liberté conditionnelle bugguma ko parce que ëllëg da ngeen di toog ñu ne waaw mais yow président moo la may lii. ñu dem ba ci biir ñu doxal yeneen beneen weer wala yeneen ñaari weer ñu ne dañuy def grâce tabaski je crois grâce tabaski la woon mu am ñu nekk ci kaso bi ñëw am lu ñu ma dëy. na ma Bart da ngay dem ma ne mais man bugguma dem ñu ne da ngay dem ku nekk ci kaso ne la man bugguma ñibbi lu tax nga bëgg ko forcer mu ñibbi ku nekk ci kaso nga ne ko day génn ci kaso bi par force moom bul génn ci kaso bi lu tax nga bëgg ko forcer mu génn ci kaso bi ma bind bataaxal ñoom nag ñu dem ci suma ay waajur gëmloo ni suma waajur yi maa ngi dee ci kaso bi ndekete maa ngi ci kaso bi nekk ci suma olala sant yàlla maa ngi damyee maa ngi bolot maa ngi lido maa ngi footing dama sport ba Khalifa ne ma yow doo sport yow da ngay gaañ sa bopp maa ngi perte 30 kilos ci kaso yi maa ngi gën a dimanche dernier ba tey dew ma seeti benn docteur nit ki su feebaree su génne kaso dana dem seeti docteur maa ngi nii di waaj a dem tuggal forum des socialistes pour def ay parrainage biig maa ngi woon Sandaga damay sant yàlla man bu may dugg ci kaso bi bubu bii bu may sol tey nii damaa ko ñaawlu balaa may gën ci kaso bi parce que bubu yu ma yor yëpp daf ma ëpp tey costume yu ma dagg yëpp ay costume yu bees la. parce que 30 kilos ku ko perte day feeñ ci doomu aadama du feebar maa ngi sant yàlla Pape. gis nga administration pénitentiaire dama leen di jaajëfe parce que dañ ma yor bu rafet. yor Khalifa Sall yor bu rafet te nit ki nag su munulee gërëm nit na xool taxawaayam ñun wax dëgg yàlla dañ fa nekkoon ñi ñi respecté ñu ñi toppatoo bu rafet te bu jaar yoon. ñu ne nag Bart mi ngi sport Bart ngi perte ay poids Bart dafa feebar man du ma wax yooyu parce que ñu ko commencé mooy dañu bëggoon xool fan nañu mën a jaar ak Bart ba Bart gën a ci kaso bi Bart bañ ci am ndam man du ma ndamoo kaso. wante doo ma dugal ci kaso toroxal suma njaboot suma ay waajur toroxal suma mbokk yi di xool nag yow nan nga mën a am ndam ci kaso bi ne wax na ni que yow yaa ma gën ci kaso bi kaso nag yeneewu ma ko kenn waxum na dama bëgg a delluwaat ci kaso bi nu ko yàlla dogalee rek man nangoo ko noonu wante fu ma jàpp du ma fa bàyyi. d'accord incha allah. fan ngeen toll ci parrainage yi. ak parrainage bi ñu ngi di ci góorgóorlu. yéen a ngi mobiliser signature yi fan la toll. signature yi pour l'instant man du ma joxe ay chiffres parce que je ne suis pas habilité du man maay coordonnateur national kenn rek ci ñun moo am droit joxe chiffre mooy Idrissa Diallo le député maire Idrissa Diallo mooy coordonnateur national. mais lan mooy sa rapport ak Bamba Fall. Bamba suma doomu ndey la. suma xarit la. te damay bëgg tamit wax ak askan bi ñu jàppee Bamba ni ñu jàppee Bart. bu ñu dëkkaloo Bamba fu mu dëkkul. Bamba dañ ko tëj ci kaso jaay ko doole. nëbba ko jant bi ku nekk nag ak nu ngay dundee kaso. man kaso dama ko miin dama miin kaso damay xam ne ni que kaso defuma dara pour dem kaso wante dama nekk ci politique dama koy nangu
mu am peut-être ñeneen ñu nga xam ne ni ñoom musuñu xam kaso. donc ku nekk ak nu ngay dundee kaso. des fois da ngay génn ci kaso bi moom laa doon wax sànq rek dañuy yàq seen xel. bëgg ñu am xel ñaar Khalifa du bokk. Khalifa du bokk gis que lu ñuy def Khalifa dañ koy révoqué yow tamit dañ lay révoqué mais man judduwuma ci mairie te wax dëgg yàlla ànd naa ak wax boobu soo demee ba yàlla may la ndombal tànk nga nekk maire nit bëgg ko jëlaat ci yow jaay la doole santal yàlla au moins bés nekkoon nga maire. donc naroon nangu jaay sa ngor par rapport ak ay poste wala ay yu mel noonu te tey Sénégalais comprendre nañ lépp wante lu ma mën a seede ci Bamba Fall mi ngi ak Khalifa Sall. mi ngi ànd ak Khalifa Sall. d'accord te ñooy xalaatandoo loolu laa bëggoon xam rek ñooy doxandoo bagages yi. te ñun am nañ yaakaar que lu ñuy dox dina sotti incha allah am nañ ci yaakaar. voilà monsieur le maire Barthélémy Diaz ma gërëm la bàyyi la nag pour 2 minutes yoo xam ne di nga ko mën a tàggoo ak askan wi bu fekkee am nga message aussi boo leen di jagleel. waaw Pape Ngagne d'abord di la gërëm di la sant ci. émission bi. jërëjëf parce que opportunité la. merci. di gërëm nag tout le groupe. Futur Média parce que tamit gis nañ tamit seen taxawaay bu ci tegu tamit di ñaax sénégalais yi nañu xam ne ni que élection en février 2019 du élection Massamba du élection Mademba seen élection la ñoom nuñ ko bëggee noonu lay amee amul kenn ci ñun ci acteur politique yi bu ko mën a defee neneen nu ko askan bi bëggee donc ñoom nañu xalaat seen taxawaay Sénégal dëkku jàmm la yàlla na fi jàmm bi continuer di sax wante lu am ba am jàmm pour mu sax bu ngeen xam ne dañ leen dénk réew bi tamit nañu xam ne ni que lu ñuy xaar ci ñoom mooy nañu am yërëmande ci seen askan. yërëmande mooy lan mooy bépp sénégalais na jot ci kartam bépp sénégalais nañ ko may sañ-sañ mu dem wote te tamit képp ku bëgg a candidat nañu bàyyi tappale yi bàyyi ñoo nit ñi ñu nekk candidat bàyyi sénégalais yi ñu tànn. te yàlla na yàlla def lu gën ci Sénégal su nekkee Khalifa Sall na falu nekk président suñu jàppee ne que président Macky Sall moo nar a am second mandat loolu moo gën ci Sénégal yàlla na ko yàlla def tamit wante man lu may ñaan yàlla na fi yàlla jëlee Macky Sall ci jàmm ak salaam indi fi keneen te lu ma gënal mooy Khalifa Sall donc ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di jégalu nag di jégalu tamit parce que man soxlawul ñu may wax Bart yaa wax lii parce que suñu waxee Bart yaa wax lii man maa ko wax Bart yaa def lii man maa ko def wante surtout magistrat yi parce que dañ leen tudd ci émission yi mënoon naa doon man magistrat mënoon naa doon doomu magistrat bugguma ñu may wax yenn yi wala ñu koy wax suma wajur man lenn rek laa leen di ñaax su ma nee nekk nañu xam ne que ginnaaw yàlla suñu yaakaar dañ ko teg seen loxo te yàlla bu yàlla tas yaakaar nañu def lu gën ci Sénégal parce que yàlla ko fi am di gërëm ñëpp nag di sant ñëpp di jégalu tamit ñëpp di jégal ñëpp